mooy suñ borom tabaraka wa taala bind na dogal yi nga xam ni moo war a am ci adduna ba adduna di tukki keroog léegi dogal yooyu nag ci guddik laylatul qadri la suñ borom tabaraka wa taala di soqi li nga xam ni moo war a xew ci at mii nu jëm daal di koy jox ay malaaka ni yóbbu leen kenn ku ci nekk na yóbbu li ma ko jox mu dem tasaare ko ca adduna ndax loolu moo war a xew ci at mii di dikk ñi war a am alal ci at mii bisu guddi laylatul qadri ci lañ koy tasaare ñi war a faatu ci at mi guddi googu lañu koy wàccee ñi ci war a def ay accident ci guddi googu lay am kenn ku ci nekk li war a xew ci yow rek ci guddi laylatul qadri la ko sunu borom tabaraka wa taala di tàqale mu ñëw ci yow yebal ay malaaka ñu yóbbu ko boo ko ànd ak jibril ñu ñëw tasaare li nga xam ne moo war a xew ci at mi guddi googu lay am léegi nag ñu bàyyi xel foofu bu baax waaw ndax kon jarate na ñuy ñaan yàlla may ñu alal wala jarate na ñuy ñaan yàlla guddal sunu fan wala ndax jarate na ñuy ñaan yàlla saxal ñu ci siraatal mustaqim wala ndax gannaaw bis booba la sunu borom di wàccee mboolem lim dogaloon di war a xew ci at mi te dogal na ko ba pare ba def ko ci lawhul mahfuz est-ce que jarate na ñuy ñaan dañ naan oxo kay jar na ñuy ñaan bu baax ndax nag dogal yooyu sunu borom di wàccee ci at mi mën naa am mu am lum ca soppi am lum ca bàyyi noona loolu lu mën a nekk la lu tax beneen laaya moo ñu koy jàngal ci alquranul karim yàlla nee na yamxu llahu ma yashaau wa yusbitu wa indahu umul kitab yàlla nee na man maay fomp lu ma neex ci dogal yi waaye maay saxal lu ma neex ci li ma xas ba dogal ko ndax moom yàlla mooy borom lawxul mahfuz yamxu llahu ma yashaau wa yusbitu wa indahu ummul kitab mooy fomp lu ko neex ci dogal yi fomp ko soppi ko ak leneen mooy saxalit lu ko neex bàyyi ko noona ndax moom mooy borom lawxul mahfuz dégg nga ko Omar ibn al-Khattab yàlla na ko yàlla gërëm daan na ñaan sun borom tabaraka wa taala di wax naan ko allahumma in kunta katabtani fi ahli saadati fathbitni fiha wa in kunta qad katabta anni ad-danba wa shiqwata famxuni fiha wasbitni fi ahli saadati nee na ko yàlla su fekkee dag maa bind ci ñi nga xam ne dañoo war a texe yàlla nag ma fa saxal yàlla naa fa des fasbitni fiha yàlla nag ma fa saxal waaye soo ma bindee ci ñi nga xam ne nag way texee di lañ ak defkati bàkkaar ya yàlla nag ma ko fompal yow sunu borom tabaraka wa taala te nga bind ma ci ñi nga xam ne dañoo texe mu ni ko fa innaka tamxu ma tashaa'u wa tusbitu wa indaka ummul kitaabi ndax nee na ko yow sunu borom yow yaay fomp lu la neex ci lii nga dogal waaye yaay saxal lu la neex it te yow yaay borom lawxul mahfuz loolu Umar ibn al-Khattab daan na ko ñaan kon sunu borom dogal yi mu bind ci lawxul mahfuz ba war koo wàccee guddi laylatul qadri mën na am lu mu ci fomp mën na amit lu mu ci bàyyi noona beneen ba koy firndeel ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu nee na képp koo xam ne bëgg na suñ borom yokk wërsëgam barkeel njabootam nee na nay jokk ak mbokkam kon ku bëgg yàlla yokk wërsëgam barkeel njabootam nay jokk ak mbokkam kon su fekkoon ne yàlla lim xas ba bind ba noppi dootu ci soppi dara konoon yonent bi di wax ni ku bëgg yàlla yokk wërsëgamam kon yàlla mënoon naa bind ni yow kat doo am wërsëg bu bari waaye nag ngay jokk sag mbokk di jokk sag mbokk di jokk sag mbokk ba yàlla suñu borom yokk sa wërsëg ci loola yàlla mënoon naa bind ni sag njaboot du barke waaye nag ngay jokk sag mbokk di jokk sag mbokk di jokk sag mbokk ba suñu borom bind sag wërsëg gën a yaatu konoon su fekkoon lee du am ak soppiku konoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam du jàngale loolu kon ñaari firnde ngi noonu ñetteel bi keroog ba Anas ñëwee yaa Aïcha ni Anas surgab yonent bi alayhi salaatu wasalaam Anas xaadimu rasulullah Anas surgab yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko ñaanal ni allahumma daa di jël loxoom teg ci bopp Anas ni allahumma atil umra yàlla na nga guddal aw fanam wa barik lahu fi umri ta nga barkel ak duddam wa barik lahu fi ma aatayta ta nga barkel ci lépp loo koy wërsëgalal konoon bu doon ni yàlla du soppi konoon yonent bi du ñaan yàlla guddal Anas aw fanam ndax kon xam na ni rek li yàlla dogal ci
li mu war a dund rek lay dund waaye ñaanal na ko borom bi mu guddal aw fanam daal di yokk wërsëgam ba noppi barkeelal la ko li mu ko may kon loolu yépp boo ko jàngatee da nga ci am firnde bu leer ci alquran ak ci sunna ci ni yàlla sun borom tabaraka wa taala dogal yii muy tàqale keroog guddik laylatul qadri mën na am ak toppi mën na am loo xam ne mën na ko bàyyi noona kon nag jàngat bi mooy lan mooy kenn ku nekk ci yéen heureusement alhamdulillah toll na ci fan yooya fi mu ne nii toll nañ ci fan ya tembe nag kon kenn ku ci nekk boo jóg guddi di julli ak di ñaan ak di jàng alquran tàllalal say loxo sa boroom ñaan ko yàlla li nga bëgg ci xéewali adduna ak xéewali alaxira ndax kat ci guddi yi ñu toll ci la guddi laylatul qadri di am ala kulli xaal waaye nag ci guddi googee ci la yàlla di wàcce dogal yi di ko séddale ci jàmm kon ñaanal sa borom tabaraka wa taala bu fekkoon da laa bind ci waa sawara ne ko yàlla fomp ma bind ma ca waa ajana yàlla boo ma bindoon ci way ñàkk ñi fomp ma bind ñi ca way am ña ak kenn ku nekk li mu bëgg mën na ko ñaan ndax borom bi tabaraka wa taala nee na fiiha yufraqu kullu amrin hakim ci guddi googee la ñuy tàqale mboolem lu yàlla dogaloon te yàlla mooy alxakim ji nga xam ni lu mu def lenn lu nekk rek noona la teyit lenn lu mu def lu nekk xam na la tax mu def ko kon yàlla na nu borom bi tabaraka wa taala bind ca way texe ya te bañ ñoo bind ca way texe di ya loolu yomb na suñu borom yàlla na ko defal amin ya rabbi